cher na lool li ëpp na lii moom ëpp na te dafa mel ni yow mi doo wax dara xale lii moom fexe war na ca jóg ndax man sonn naa kat sonn ko lool ah yow bu naa sonnee wax moom ndax jàpp sa doom ji jur ko ba pare te néeguloo ko wax dëgg ah kon sonn ko lool da ngay doon nijaay léegi nan lay def waaw papa démb bi nga jur ko di sonn ci moom ba tey tubaab fa la sama xaalis ne kenn gën la doom muy liggéey yow xaalisam bi te nangu loo wax mu dimbali la ci ah nga ne sonn ko yow sonn ko loo da ngay doon wante kon góorgóorlu rek dinaa wax ak moom kon tey ana mu sax man a papa Demba di kaw di la dégg wol ma ko papa Demba paa oui kaawuyu mère Yambo papa la woon maa la ko papa dem man maa la woo damaa bëgg ñu waxtaan ndax yow yaay sama taaw te fu rafet la la jóg ba nga matee dugg école dama laa dugal école toppatoo sam njàng na mu ware ba tey jii yaa ngi liggéey fa tabarikal xam naa ni sax yéen gune yi ah da ngeen a bari ay soxla te da ngeen a dund seen àddina waaye pap fii ngay lekk ci kër gi te yaa ngi dëkk fii ci nekk di yàq courant bi nag yàq bu metti ndax sa musique bi kenn du dégg guddi kenn dëgg ba ci waaw te papa dem ba dimbali woo ma kat dimbali woo ma ci fayum courant dimbali woo ma ci fayum ndox weer sax du dee ba nga dindi paquetu suukar ni papa am def ko ci ndékki li ah nga wax sax dëgg la papa waaye yéen li ngeen yaakaar moo amul te foog ne man li may fayeeku par weer dafa bari te maa ngi soog a commencé liggéey booy soog a commencé dañ lay mosal tuuti rek solde bi daal fi mu nekk nii demewul noonu bariwul te it dama nekk ak samay moroom nekk xale war naa bokk ci activité yi xale yi war naa solu comme samay moroom loolu moo tax te dama solde bi daal bariwul. papa Demba defe naa ni musuma la laaj benn yoon ñaata ngay fayew ndax man duma bàyyi yi nga xam ne dañuy dox seen amu doom di ci ngër-ngër yi waaye dama yaakaaroon ni bu doon ne juróomi dërëm sa dong lañ lay fay nga dindi ca benn 15 jox ma ko maag sa ndey ji dana fekk suñu xol yi lool te dana ñu ñaanal man nag alhamdulilah ñu ngi sant yàlla ndax ñu ngi tëdd ñu ngi lekk ñu ngi naan wante day pap bu ci sa loxo demoon dina fi gën a leer wax na léegi bu weer bi dewetee bu ma réglé samay problème ba pare bu dee des na dinaa seet. waaw baax na ma la wax na bu ko def muy dara kii nag moom nii da nga koy bàyyi dinaa la xamal lu bàyyiwul daal mooy sa taw moom nga di ko jur gis nga tànk bi yi mu jaar rakkam yëpp ci lañ ko xool bu la defalul dara ñi si si am ci ñoom dara waaye man nag yàlla du ma bàyyi. ñaxara sutura dafa baax bu amee sa doom di coow ak moom ca kaw dëkkandoo yëpp di la dégg xam nga loolu am sutura tund boo ko bëggee mu baax da nga koy dund ci biir sutura. Oh, je comprends. C'est que bii nag maa ngi woon sa biir quoi. man ma ne ma non xamoon naa ne boo xëyee di nga ñëw moo tax ma ne xaaral ma xaaral rek. loolu daal bëgguma ma def di ma xaar loolu man toog ba sonn dégg ma. ok. yoo xam nga ne programme bi suba la. waaw mais yow wax dëgg yàlla ne saa yi génn daal il faut nga sonn lu bees. ah loolu bëggoon. wax nga dëgg sax parce que da nga gis ko loo ko jox. mooy xam nga am naa ko mën naa ko yéene naa la ko te jaral nga ma koy gis nga ne ñaata nga soxla woon. bon mais nag xam nga dama xawoon am tuuti imprévu parce que maire bi dafa ko waroon dem benn bakkan ma joxoon ko 10 000 léegi naa la jox 25 bouteilles te je vais rembourser ça non ça va. ça va. wala ma dolli rek. xawoon naa mel sax. non bravo
jox ko moom si rek comme maire bi rek nga ko jox moom amul problème. ah ça y a aucun problème parce que man bëgguma may génn ak yow ngay solo li nga solo na. de toute façon bëgg naa mu dugg ànd ak yow ñu respecté ma. li nga bëgg rek laa lay defal. dégg ci kaw xam nga loolu wax. ne lépp di tàkk. loolu laay def di tomatee sax. xam naa daal ce soir moom sera extraordinaire. ok. waaw kon yow pas problème daa la xaar ba. caa. on fait comme ça. Ah, bonjour. Je peux parler à qui s'il vous plaît? Merci. Allô, la Saint-Louisienne. Ça va? Eh, ça va pour le D'accord, bon, tu es disponible ce soir? Enfin, 18h, 18h30. Bon, c'est que j'étais seul, j'ai pensé à toi. Un instant, s'il vous plaît. waaw Yaxara naam waaw lu xew ah man damaa taal rajo bi léegi dégguma dara ah gars yi ñëwoon nañu ci suba de gaañal ñi coupé courant ah kon ñoo ko coupé Ah, ça va, Ndeye. Na nga def? ça va. Ça va, ça va. Pourtant, léegi la fi ay la jóge. déedéet kay. Si, si. na nga def. Ah, ça va bien. ça va. Bien, merci. xam naa bu ma ko jógee dinaa ko jaar. Oui, xam naa ko demee kër gi. ça va. Ah, ça va bien. Bien, merci. naka liggéey bi. Oh, si, va liggéey quoi. man daal dama amoon benn problème mu jaaxal ma nga xam ne ma ne xaar li olof naan comme guddi doo laal ma ne xaar ma def sama tàmm problème mu facture courant daal laa am mu jaaxal ma xam nga xale yi tey la vendredi su ma ko réglé wulee tey bi du ma am courant bu ne télévision bi xale yi ne ma dee ci dal di jooy sama kaw di kër ci dal man leen mën naa toogaay ci loolu ma xaar leen ma yóbbu fekk seen nijaay moom bu ma demee moom su ma ko xoolee li mu mën a dina ma ci dimbali. Effectivement, tu as bien fait. Man, bi nga waxee problème sax foogoon naa ñu nekk la. Mais comme facture de courant la moom xam naa dina yomb rek rek. Gis nga nag yu mel nii boo ko amatee rek amul dara loo si parce que courant def ci loo xam ne c'est délicat ndax ndox moo yem. Parce que toog bañ lay coupé fii avec l'entourage xam naa loolu dafa xaw a ñaaw. Dina ma moo tax ñu kër facture courant am ndox bu ñëwee pas bi bu ma koy jox ma koy fay. Kooku moom je ne tranche même pas avec. loolu moom boo ko À propos, ñaata la sax. facture bi daal ay 9 000 francs. C'est pas le problème. nag lay sonal la. Oh, non, c'est ça. Ok, kon boo jógee nga def ko rapidement comme ça xale yi mën a seetaan seen position yi. merci beaucoup. Kon am nga paas. Non, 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 kon maa ngi ñëw daw dem bool. D'accord, comme nga baal ma bëgg a ah ok dama xaw kon naa leen daje ngoon kër Aja sax. Ok, à soir. Bien. ñenn ñi woon nan nag tax nekkatoo kon il faut ma toog mu jot. waaye naka bakay xam na ko bëgg ah du ma ko gaawantu ataaya du ko def noonu de. nii dama koy def ndànk ndànk. Bonsoir, les gars. Yaa ngi seet ay ji rek. Numéro 2. Ah, aw ma toogay ah. Mais yéen nii rek ngeen koy jàppe. Ngeen ataayawul yéen a ngi naan yéen a ngi bële. Mais sama rakk bu leen ah. Bu leen kay. Mais yow xam nga loolu ñuy dundee. Da ngay jeune en tant que jeune vraiment dafa am yeneen yoo war a def. Mais yii toog fii di naan ataaya wala bëgg retraité yi ñoo ko dese. Yéen ay jeunes ngeen. Il faut que ñu ne pas. Mais yéen fekk-moi seen morom laa mais gis nga bokkuma dimension ak yéen. Man moo wàccee 18h am naa yeneen programme bien tracé ah. Par exemple, tey j'ai rendez-vous avec ma dame de cœur. On va dem lekki gâteau. dame de pico Ensuite, les week-ends, mais maintenant, dem si boîte de nuit. Ensuite, vraiment un peu partout. Pendant les vacances, je fais le tour du Sénégal, Cap Skirring, village de Ngor, parc national de Niokolo-Koba. Mais un peu de tourisme intégré, yéen tamit. Mais yamul foofu. Ensuite, mes prochains congés, il faut que ma génn dëkk bi tuuti. Xool Paris, nu mu mel, wala au Maroc, et ainsi de suite. Mais c'est comme ça boo nekkee xale da ngay wane ne xale nga da ngay doxal sa ndaw ba mu mat sëkk. non mais toog ci sa ataaya rek. Pape non Pape mais yow Pape nu mu dikkee nii tey kii nga toog affaire yooyu mooy lan Pape mais damay dund yow yaa toll ci loolu. mais ñun dépassé nañ loolu Pape. moom mais jeunes yi tamit. waaye ban jeune. ah mais Pape Demba ñun nous sommes des responsables de famille Pape. mais tout le monde mais c'est sérieux te xoolal
Pape gumba tal na leen lu wul di bi ten vraiment te dem naa ba sa biir kër Pape man mënoo ma semé ah vraiment gars yi ah. Nous n'exagérons pas. mani gis nga ataay ji ngay wax du jaagi ne dañu ko taal rek pour naan ko kese dañuy toog di waxtaan di sottente xalaat di xam ni ñu doxalee àddina mais du taal ko rek di naan te nag reer tëdd sol sa daal reer sol sa daal di dem rek reer tëdd ko gën yéen da ngeen may taale sax fi mu nekk nii aw ma temps ni ma leen ko waxee dama am rendez-vous avec sama jabar dañu war a lekk gâteau yéen nag toog leen fii xaaral ma may la carte yéen seen dame de cœur bu ngeen ko gisee seen carte yi ngeen ko man dem naa merci père. ku nga làmm moom wërëb yi moo demee seen kër yi wóor na yàlla teram day dal yaayam lu nekk lay def yaayam lu nekk lay def waaye kii bi sax def na boppam ah oui. waaw gars yi na ngeen def ya Ibou Ramsey. ça va ça va. waaw ki ma fi dégg ma mën na mu toogal nga. Papa Demba ah loolu dama na ñëw leen. mi ngi noonu di dem de nee na lii sant naa la jëm. bu ko mënee bu mu ko yàq jaan ci suuf tànk ci suuf yàgg dinañ tëf ndéem daf ma bëgg a yore sama xaalis bi di ma wër loon ni Lat Joor ak tubaab ba dugg na juróom benn junni mu jox ma ci ñeenti junni di ma wër loon ngeen ñaari junni dinaa ko jàpp Rama ma ne Pape yor na xaalis ñu ngi noonu lekk gâteau sàcc bu dul daw jar sa yàq ci ne la def ko ba xam ne dina fay fii chaque fois des problèmes transport mais bu fekkente ne moom ay retard la ñu mën a wax mais jamais tu es là à l'heure de la défense yaay jëkk wàcc ci nit ñi toujours et en plus non seulement le mauvais travail que tu fais mais tu ne le fais jamais à temps kenn daal la ko joxoon dama manqué woon ay éléments d'information. mais éléments yi nga ko mën a am parce que tu n'es jamais là combien de fois dañu la réprimandé pour ça combien d'avertissement nga jot ci sa mauvais comportement mais on se rend compte que yow bëggoo dara pendant qu'il y a des milliers de chemins dans la vie yow ko topp il faut en tout cas daal su fekkee ne bëggoo liggéey lii moom ça ne va pas continuer je vais te donner une solution su fekkee ma sama bureau li jaay war nga maa mën junni maa la tëjee ko xaaral ba ginnaaw suba ba ma xëyee. maaleykum salaam yaay bisimilah toogal. ñu ngi coono jërëjëf yow ginnaaw yàlla ak yonent bi yéen a may njëkk ndax yéen rek laa rus ak dem ma def na ma loo xam ne lu naqari na ma lool ba ca kanam yàlla te guddi ngeen ma mënuma leen a tëb gàtt ngeen ba mënuma leen a borom yoreel ma ñaari junni di ma wër lool ni la jorog tubaab ba naqari na ma fu ma kopp mu fay fa ca dem waaw bor boobu mu demee. moom daal benn si ndawam la jëlaloon robb ci man jox ma ñeenti junni mu des ñaari junni ba léegi mënuma fexe ba mu jox ma ñaata la amee moom. ñaari junni rek ñaari junni. waaw am ñaari junni. te doom nga baal ñu. amul àpp àpp jërëjëf waaye ñaan ma la fi junni rek léegi Yaxaara kii buñ ko fayul mu génn fii ci biti lu ne mu wax ko yàq sa der yàq sa der yàq sa deru doom sutura ko gën mu ñëw rek ba ginnaaw suba. salaamaaleykum. Pape xanaa dañu ngaa Rama Thiaw Rama. ñoom dañ yàkkamti nag. dafa amoon bureau benn dossier de localisation. mais xam nga opération yi dafa xaw a yéex. waxoon naa ko mu aw bureau kon bu ñëw tee rek mën na ma fekk bureau bu ñëwee naa ko rek. kaay Papa Demba ñu dossier ñaari junni dafa waaye waxtu beneen dossier beneen bu dul boobu toogal. toogal.
parce que benn dossier Papa Demba tey jii dinaa wax ak yow ndax wax ak yow jot na gis nga li ngay nëbb lépp yëg nañ ko mag sa ndey liggéeyatoo fenn dàq nañ la bu yàgg du ma la génne nag ndax su ma la génnee dañ naan bàyyam da koo fatoon ba mu amee ba mu ñàkkee mu génne ko du ma def loolu Papa Demba maa la jur